saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye TV. A'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñoo ngi sant yàlla bu baax di sant Serigne Darou Assane mi nga xam ne moom moo waral lii te njabootam gii di njabootu kër Serigne Darou Assane muy waa Darou Ndiaye liggéey bii nga xam ne nag bàyyi ko ni ci xalifa général kullu murid Serigne Mouhamadoul Mountakha ngir ñu waajal màggalu 18 safar gi ngir mbale mi nga xam ne dañ koy bale ngir waajale ko dëkk bi mu doon digal loo xam ne nag yàgg na koo jox waa kër Serigne Darou Assane ñu ànd koog Baye Fall yi ak mbooleem cheikh yëpp ak mbooleem njaboot yëpp ci suñu wàllu bopp nag muy kër Serigne Darou Assane suñu borom dogal nag nu bokk ci jëwriñ yi nga xam ne ñoom la ñuy coordonné loo mbooloo mi ci liggéey yi ñuy liggéey fi ñu jëm ak fi ñu toll tey jii nag di ñaareelu fan ci mbale mi ñu dese beneen bis ñaareelu fan bi nag mu mel ne fii nii mi ngi tolloog jàkkay Njóobeen di Kalsaan ci kàdd gi kon mbale mi démb lañ ko tàmbali démb nag ñi ngi tàmbalee ci mbeddum kër sëñ Saaliw mi mbedd mi nga xam ne mooy mbeddum Aynu Rahmati foofu la ñu tàmbalee yàlla dogal nag système bi waa kër Serigne Darou Assane di bale système boobu mooy comme nit ñu ko joxe woon muy tëlib Gede ak tëlib bi nga xam ne mooy tëli garas Darou ñaari tëli yooyu moom lañ ñu baleloo bu dee njaboot gi nag comme nit ñi système bi ñuy liggéeyee mooy dañuy jël mbedd topp ko ba àgg ci tëli moo xam tëli Gede bi la ñuy tàmbalee ba agsi ci beneen tëli bi dañ koy jël penku ak sowu di ko jël mbedd yooyu duñ topp tëli yi noonu lañ koy toppee yàlla dogal nag démb biñ tàmbalee ci kër Serigne Saliou gi ba fii may wax ak yow nii ci jàkka yi Njóobeen gi mboolem fu nu wan ginnaaw ci diggante ñaari tëli muy Gede ak tëli bi nga xam ne mooy tëli garas Darou bale nañ ko ba jeexal corniche bi nu paree corniche bi nag jël nañ tëli bi nga xam ne mooy tëli allié bi camion yi taxaw ci tëli bi mbooloo mi di dugg ci mbedd yi lu tolloog 100 mètres jàpp 200 mètres ngir jël mbedd ma fa tëli kii ba bale ma fa nekk di ko indi ci oto yi noonu lañ ko tàmbalee ci deuxième jour bi suñu borom defal na tawfeex nag ndax dafa mel ne liggéeyu ren bii daa bokk ci liggéey yi nga xam ne moo gën a gaaw loolu nag muy doon lu am solo ndax boo xoolee ñaareelu fan yi nii moom la ñu taxaw nii ci fii nii te tey jii nii ci ñaareelu fan bi fii ñu toll fi lañ daan toll ci ñetteelu fan bi kon mu doon lu am solo lu mat a bàyyi xel waaye loolu dafay mel ne kon sëñ Darou Assane mi nga xam ne am na téeméeri at ci suuf daa mel ne kon ak mbooloo mi pas-pas bii nu am yaakaar gii ñu gën a dolleeku ci seen diggante ak sëñ Darou Assane ak fuggu bii ñu gën a am ci kër sëñ bi ak sawar bi kon dafay mel ne sëñ Darou mi fi jóge ci téeméeri at daa mel ne dañ ko bàyyi Darou Khoudoss gee mu di ñu xaar pas-pas boobu la nit ñi am ci kër sëñ Darou Assane kon ndax sëñ Darou moo waxoon ne su amee téeméeri at ay mbiram dana gën a yëkkatiku waaye pas-pas bi nit ñi àndal ci biir liggéey bi kon dafa feeñ ci li sëñ Darou waxoon ak taxawaay bi muy gone yi di góor ñi di jigéen ñi di mag ñi di ndaw ñi kenn ku ne da ngay tàmbalee 8 heures ba 18 heures doo xam xiif nga doo xam mar nga doo xam lenn lu dul taxaw ci wàll gi nga xam ne mooy liggéey bi kon daal fii ñu toll nii ci ñaareelu fan bi dañuy jëm fi nga xam ne mooy allié suñ fi jugee nag ci la ñuy xool mu desewaat beneen bis xool nag fan la ñuy jëmaat ci waaye itinéraire bi nga xam ne moom la ñu jox moom diggante kër sëñ Saliou ba allié duñ fi bàyyi dara kon loolu mooy taxaw seetlu bi nga xam ne mën nañ leen koo leeral depuis démb ak léegi fi ñu toll ci mbalit mi kon loolu mooy taxawaay bi yàlla dogal na camion yii ngeen fii gis toll na ci juróomi camion jàpp juróom benn camion lépp camion yi sëñ Darou Assane lañ waa kër sëñ Darou Assane ñoo génnee seen i oto ànd ak ñun ci biir liggéey bi di togg seen añ di ànd ak ñun ci li nga xam ne mooy taxawaay bi kon loolu rek lañ leen kii xëy na du ñàkk ñu dajeewaat ci finaliser li nga xam ne mooy tolluwaay bi ngir boobaa nag ñu mën leen a wax dëgg-dëgg ñetti fan yëpp liñ ci def ak fi ñu toll ak liñ ci def lépp
noo ngi jégalu ñëpp jégal ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawatina lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye